keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay te defa ñaan defa siyaare abada te defa tudd yàlla ak Muhammada Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaaga. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ginnaaw biñ ci amee ndigal ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides kuréelu xidmatul xadim di kuréel gi defar ak yeesal jullikaayu Sëriñ Tuubaa yi ci réew mi ak bitim réew ñooy woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nekk ci réew mi ak bitim réew ci liggéey bu am solo boobu ci liggéey bu matale boobu di defar ak yeesal jullikaayu Sëriñ Tuubaa yi képp koo xam ne bëgg nga barkeelu mën ngaa woote ci numéro jëwriñ bi di docteur Balla Mbacke Mbuub ci 77 634 01 76 wala ci numéro Serigne Ibrahima Ndiaye xitma 28 ci 77 788 85 23 liggéey baa ngi noonu pour bokk ci liggéey bi carte membre rek ngay warloo ci 5000 francs waaye itam am na ay barkeelu yu toll ci 1000 francs am na itam carte membre d'honneur bi jar 10 000 francs képp koo xam ne bëgg nga jaayante itam mën ngaa woote ci numéro yooyu kuréelu xidmatul xadim bëgg liggéey bi kawe ak gën a mën a jëm ci kanam jëwriñ ci di docteur Balla Mbacke Mbuub seeti na ay kilifa yu mag ci yoon wi pour gaaral leen liggéey bi ginnaaw bi mu ci waxtaanee ak Serigne Muntaxa Mbàkke mu joxe ci ndigal waaye itam ñaanal leen docteur Balla Mbacke Mbuub ak kuréelu xidmatul xadim dem na